dëgg la yàlla amul lu ko war a tiim comme boo nee yàlla mu ngi ci suuf mooy am na lu ko tiim ndax yàlla mooy al aliyu mooy koo xam ni dafa kawe ba dara du ko tiim. d'accord ndax mën naa wax Alpha. déglu ma. ok. bu fekkee nee nga yàlla mu ngi ci suuf comme nee nga asamaan tiim na yàlla. sabbi xisma rabbikal aala wala aala mooy koo xam ne dafa kawe ba dara du ko tiim dara mu du ko tiim bu amee dara lu tiim yàlla rek tuuti la. ndeysaan Alpha xam nga problème mooy man xam nga man. saa dëgg man texte laa indi yow sa wax yëpp à part wax naan waaye noo defee ni indi woon benn dalil. déedéet ma indi naa dalil di ma indi naa dalil di. yow ba tey indi naa dalil nee naa la néegu yàlla nga saxal ni néegu yàlla mu ngi ci suuf ba pare yàlla mu ngi ci kaw. xel nga indi woo texte xel boobu indi naa la même xel bi. même xel déedéet non ba léegi tontu woo ko. nee naa la mën ngaa nekk Mali am kër Dakar te doo ñëw Dakar. bien sûr donc bañ a ñëw mais kan nga jënd kër ak xaalisam saa mu dem jàpp. léegi xam la laa bëgg indil ma dalil bi wane ne yàlla mu ngi ci suuf alxuraan comme ni ma la. léegi man maa la indil. waaw d'accord ci alxuraan su ne la yàlla mu ngi ci kaw. lii laa d'accord mun naa la indil sans dalil yor yàlla mu ngi ci kaw. dama la ko indi dama la indi lu saxal ne yàlla mu ngi ci suuf. waa indil. boo tàmbali ci suratul Baqara yàlla mu ne alif lam mim zalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi ñi nga xamante ne gëm nañu xay bi. gëm nañu xay bu maanaam lu nëbbu. léegi yow mën nga dàq ni yàlla dina bind suufam ba pare saxal ñu ne ñun lépp lu ñuy def mu ngi koy gis yàlla mu ne lépp lu ñuy def ci kaw suufam mu ngi koy gis léegi kooku nan la. nan déglu ma firiwul lool de. déedéet waxuma foofu loolu aaya firiwul lool de. waxuma aaya boobu de beneen aaya la man li ma wax ci allazina yuminuuna bil ghaybi boobu xay bu yàlla mu ngi ci suuf. waaw xaaral ma ñëw dama ne xay bu boobu ma tudd xay bu mooy lu nëbbu da ngay d'accord ni am na lu nëbbu loo xamante ne yow xamoo ko man xaw ma ko yàlla rek moo ko xam mais yàlla ci biir waxam ci alxuraan dafay saxal fu bëri ne moom li ñuy def ci suuf mu ñuy gis wa huwa maakum ayna maa kuntum wallaahu bimaa ta'maluuna basiir yàlla mu ne ñu li ñuy def ci suuf même buñ ko gisul moom mu ngi ñuy gis mais yow xaaral taxawal mais taxawal mais ki lay gis dama tamani mais ki lay gis fan la nekk. ok yow gëm nga ni yàlla mu ngi ci kaw mën na nekk asamaan di la gis. man li ma gëm xam nga may lan mooy yàlla mi ngi fépp. waxuma loolu nag xamul ñu daal déglu ma. mais comme da ngay déglu day xaw a xam da nga ne. waaw maa ngi déglu loolu mu ngi ci suuf parce que mu lay gis. kon da nga jàpp ni yàlla pour mu gis la faaw mu ñëw ci suuf mënul nekk ci kaw di la gis. déedéet. xam nga ne foofu la problème bi nekk. yàlla mën a nekk ci kaw di la gis mais xam nga problème mooy lan mooy yàlla nekk gi muy nekk ci kaw. lan lay doyee ñëw ci suuf pour gis la. xaaral ma leeral foofu léegi yàlla nekk gi muy nekk ci kaw. dafay saxal ni yàlla dafa am limite. nekk yàlla ci kaw moom dafay firnde limite ci moom te yàlla warul am limite ci lenn. Alpha foofu mooy problème c'est Alpha xam nga problème mooy lan. déglul sax yow xam nga yow da ngay wax. mooy yéen déglul yàlla suñu borom subhanahu wa taala yow da nga ne kon da ngay dafay am limite. mais day am limite de yàlla xam-xamam. déglul boo demee ci suratul Hadid déglul boo demee suratul Hadid. waxoo maakum léegi ñoo ngi waxoo maakum. waaw kay. nga ne yàlla mu ngi nekk ak yéen fépp foo leen mënta ne. mais fan la yàlla nekkul man loolu man moom ma njëkk a jaaxal. yàlla nekkul ci suuf yàlla nekkul ci bututi xaj nekkul ci bututi mbaa bi nekku fa yàlla nekkul ci suuf. d'accord ok mën a di tukki wutal sëriñ boo yaakaar mënu ko indil dalil. non yàlla yow c'est que problème bi ngeen am yéen. xam nga ko dama ne la. dalil yi wax ni yàlla mu ngi ci kaw. yéen xam nga lu tax ngeen saxal ni yàlla mu ngi ci kaw nekkul suuf. déglu ma dalil yu koy indi sa waay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal ñu saxal ko alxuraan saxal ko. xaaral ma leeral la foofu nag xaaral ma leeral lan moo tax ñu ne yàlla mu ngi ci kaw. xam nga lu tax ñu ne yàlla mu ngi ci kaw. loolu leeral. xaaral ma leeral leen loolu. waaw déglu ma woo ma akum ay na maa kuntum. yàlla mu nekk ak yéen naka la yàlla nekkee ñoom. demal ci suratu Taaha yàlla ba mu yónnee Moussa ak Haroun lan la leen wax dafa ne. léegi taxaw inni ma am maa ngi am ci naka asma'u maa ngi dégg wa ara maa ngi gis. gis nga. merci voilà déglul yàlla nekk ñun mooy mu ñuy dégg di ñu gis léegi pour yàlla dégg la gis la. est-ce que day aajowoo mu ñëw ci suuf. wala fa mu nekk ci kaw mun na fa dégg la dégg la gis. li ngay wax ni mën naa ko saxal fii ci live bi parce que maa ngi toog di wax maa ngi lay gis yow. nee ma waaw wala déet non nee ma waaw wala déet yàlla dama ne la. asamaan di nga dégg. dama lay saxalal yow li nga wax yaa ngi toog fi nga toog di wax ma lay dégg di la gis fii. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.